càngaay loolu nga xamante ni gannaaw ba mu ko defee nag mujj na ñu tudde ko càngaayul xulli càngaay li ko sëriñum naar bi sange ñu tudde ko xulli loola itam wax nañu ni ginnaaw dammeel Amari Ngoone Sobel mi nga xamante ni def na ci ndameel gi ñeent fukki at ak ñeent loolee sëtëm yi ko wuutu ay doomam ak i sëtëm ku fi jaar rek def nga loolee mu defoon muy càngaay loo xamante ni bii kuy doon dameel rek faw nga def càngaay loolee ku fi doon dameel itam weexal ga Amari Ngoone Sobel joxe woon muy ab jaam ak ñaar fukki sër moom ngay joxe ak weexal ngir ñu defal la càngaay loolee ku fi nekk buur gàdd yaay defar càngaay li yow it yow la ñuy jox weexal googu nga xamante ni Maxtaar am mbay gannaawam ay doomam ak ay sëtam ñi koy wuutu ku ci nekk dammeel boo ci dajeel bu ñëwee boo ko sangatee loolee la lay jox càngaay li mi ngi ko defal dammeel ajjuma ci suba sa di gaaw dimanche altine di ñetti fan ginnaaw càngaay li Amari Ngoone Sobel daal di dégg ni buur ba Jolof Mbañ Danti waajal na ab xare ngir songu Kajoor bu mu ko yëgee rek dafa daal di jéenlu ndëndum xare mi nga xamante ni saa buñ ko tëggee rek ñu xam ni ab xare taxaw na mu daal di dajale xareb Kajoor bi daal di gàttandu bàyyiwul Mbañ Danti ba mu dugg Kajoor da ko gàttandu ji ña nga daje warak boo jógee Njaañ jëm Louga mooy sele bi yoon ci yoon wi jóge Louga jëm Kokki jëm Linguère ak Daara tali bi bàyyi ko Ndoyeen boo jëmee Louga foofe la ñuy daje warak googee fa la dammeel Amari Ngoone Sobel daje ak buur ba Jolof Mbañ Danti ba ñu fa dajee ñaari xare yi daal di tampaloo waaye xareb Kajoor bi tasaare nañu xareb Jolof bi jekku nañ leen Mbañ Danti bi nga xamante ni mooy buur ba Jolof mënoon naa wàññeeku maanaam daw ba raw waaye ngoram mayu ko muy wan gannaaw dammeel Amari Ngoone Sobel di dellu Jolof ñu daal di koy jàpp moom buur ba Jolof Mbañ Danti dal di koy faat muy ñaareelu ndam boo xamante ni
dameel Amari Ngoone Sobel am na ko ci ñaari buur ba Jolof yoo xam ne bu ci nekk moo la rey muy Lelle Fuli Fakk ak Mbañ Danti mii bi loolu amee nag Amari Ngoone Sobel daal di dellu siwaat Paleen Ndédd gannaaw xare bi waa Kajoor gépp tatagal ko sargal ko ci ndam loolu nga xamante ni bii am na ko ci buur ba Jolof feddlil ko tam seen kóllëre ni ko lii moo taxoon sa njàmbaar gi moo taxoon nu tànn la ba def la dameelu Kajoor